protocole Diomaye moo def erreur wala deful erreur si biir loolu gis nañu poste bu am solo bu bàyyeekoo ci photographe bi nga xam ne ni moo nekk fële sa présidence ñu koy woowee Abdou Karim Gueye mu def poste ba nga xam ne ni day jublu ci ay leeral. assemblée générale ONU bépp président bu fa war a ñëw da ngay ànd ak sa protocole waaye boo fa ñëwee di nga fa fekk protocole ONU bépp président aussi tamit discours bu mu amee protocole ONU ñoom ñoo koy ciyee teg ko ci pupitre bi. si biir loolu son excellence avant muy ñëw am na ku ko jiitu ci pupitre bi def discours benn ci président yi waaye bu mu paree dafa yóbbaale discours son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye loolu moo waral président bu mu ñëwee am na benn 5 secondes boo xam ne taxaw na du xool ci pupitre bi fekk fa discours am waaye waa ONU rectifié nañ ko immédiatement ñu indil ko discours am mu tàmbali mu nekk ay leeral yoo xamante ne dafa bàyyi ko ci ki nga xam ne ni moom la ñuy wax Abdou Karim Gueye mu bokk ci photographe présidence mu nekk nag la nga xam ne képp ki nga xam ne ni maanaam patriote nga waroo dóor ci sa morom patriote nañu sóoraale bu baax balaa ñuy wax ñu gëstu information bi ndax wér na ndax wérul parce que kulunaay ci yooyu la ñuy profité pour mën a defaale li nga xam ne ni maanaam ay dëgg sërëxal la kon di leen wax ni ci jox la dig daje yàggatul dara ci information yi aussi dinañ leen indil par rapport ak discours son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jërë ngeen jëf